xaaral direct bi ñu koy suivre. 8300. 8300. 8300. donc. ñëpp ci sa page. dëgg la félicité aussi ci liggéey bu am solo bi ngay def ci sport bi. dëgg la. c'est vrai que ci lutte lañ la gën a xamee. mais yow tu es un sportif mais également tu es un leader. dëgg la merci. donc di la féliciter di féliciter également tout le monde sportif. dëgg la. également ngeen may ma rek ma sant encore gërëm. son excellence monsieur le président de la république. ci yaakaar bi mu am ba nommé ñu à ce niveau de responsabilité. donc dénk ñu département ministériel boo xam ni ñëpp xam nañu ni mu amee solo ci Sénégal. ndax Sénégal est un pays du sport. parce que li ëpp ci population sénégalaise xam nañ ay jeunes lañu te dañu bëgg sport. même mag ñi sax dañu bëgg sport. mu dénk ñu ko ñuy ñaan suñu borom yaakaar bu président de la république am ñaan ko ñaan suñu borom mu suturaal ñu ci ba am ndam ak yaakaar yi ci am ñëpp mu gis ko ci. ñu ci am ndam ak yaakaar yi ci am ñëpp mu gis ko ci. liggéey naa ci sport liggéey naa Thiès en tant que maire ak les sportifs liggéey naa en tant que président du département avec les sportifs de Thiès et jàpp naa ni depuis 2000 ak le président Idrissa Seck bi mu tegee li ñu wax le comité sport à la présidence de la République mu copte ma dugal ma ci j'étais le plus jeune membre 2000 la comité sport. avec ñoom Sadikh Traoré mi nekkoon conseiller spécial du président de la République ñoom Ismaïla Diallo. tey mu nekk président je pense ci biir la fédération mais yor les arbitres. donc ñooñu ñëpp ñu ànd ak président Idrissa Seck yor le comité sport à la présidence de la République. mais également ma nekk maire de Thiès nekk président du département le principal soutien des sportifs de Thiès yàlla suturaal na ma mun naa ni man la woon. 20 ans ininterrompu ODCAV def na ma parrain final départemental bu Thiès pendant 20 ans. de manière ininterrompue. donc kon collaboration boobu dafa yàgg ak les sportifs. donc tey président de la République su amee yaakaar ci man ba dénk ma département bi. mun naa ni fekk na macha allah mooy sportif mais également am relation bu rafet ak les sportifs thiessois. mais aussi sénégalais. ndax it yàlla dogal na donc li nga xam ni nekk na équipe nationale bi yàlla su defee ñoom ñëpp. ñuy ñëw Thiès amoon fi stade boo xam ne moo répondre aux normes pour accueillir donc les compétitions de l'équipe nationale defe naa ni je faisais partie du premier. ñu fay jiite supporter l'équipe nationale mais aussi en tant que président du département dama doon ànd ak fédération bi di dugal sama loxo pour infrastructure bi nekk aux normes mu jàppale équipe nationale. donc ba tey daay dama doon tooñ Matar ba sax naan ko mais Thiès moo jik équipe nationale Thiès moo jik Sénégal. Thiès la ñu qualifié Coupe d'Afrique. dem jël ko. man ma koy tooj naan ko aussi defe naa ni mondial bi aussi Thiès lañ tàmbalee. kon tey tamit yàlla suturaal ñu donc noonu laa ko doon ànd ak waa Thiès sportif yëpp di jàppale équipe nationale donc et toutes les disciplines aussi. defe naa ni soo laajee yow Lamine témoin nga. ci làmb li nga xam ni yàgg nañ ma ko tudde Thiès yàgg tudde président Idrissa Seck ak li ma yàgg jàppale làmb. donc muy les courses hippiques donc li ma ci présider Thiès ñëpp gis nañ ko yàgg naa ko def. muy le cyclisme di l'athlétisme le basket defe naa ni waa Thiès soo demee woowee la waa ligue de basket nañ la ni le principal soutien du basket à Thiès c'est Diatara donc te loolu lépp dama ko nampa Idrissa sama ci nampatal mais aussi ma nekk sportif yàgg ci de ma jeunesse j'ai fait l'école de football donc jokone donc c'est barki dem monsieur le ministre sportif la ñuy doon la ñu mas a doon tey suñu nekkee au niveau de la gestion de l'État à ce niveau de responsabilité dañ koy sant suñu borom. sant ci yàlla bu baax mais également gërëm président de la République ci yaakaar du mu am mais aussi tàllal loxo comme ni ma waxee démb premier ministre mu jàppale ñu yaakaar bu président de la République am ambition yoo am ci sport ci sénégalais yàlla mottali ko jàpp. barki démb. waaw demande aussi nga rassurer sa confrère yi. waaw demande aussi nga rassurer sa confrère yi. ambition yi président de la République am objectif yi mu fixé donc ñun ñëpp ñu atteindre ko ensemble dans la solidarité. barki démb. allo monsieur le ministre. oui. barki démb dama ne Sidi Diakhaté tuddee na la làmb nga thématiser làmb ji. absolument wutal ko thème. la jeunesse face fàtte naa thème bi exactement. la jeunesse face aux dérives sur les réseaux sociaux. aux dérives sur les réseaux sociaux.
c'est ça. est-ce que xam nga ni bés boobu nga ma inspiré. alhamdulilah. ma dalal xelu askan wi amul benn dërëm yow boo dugal ci lii ma taxawal amul benn dërëm bu ci keneen dugalal. yaa ma ko yëgal sax de. mais dérives sociaux yooyu ñun moom la ñuy moytu. que duñ fen. duñ yàq nit. duñu yàqal nit. lépp luy defar ci la ñuy xëy ci la ñuy gont. mais damaa yokkal askan wi ma ne leen xaw ma dara de mais kiñ ko jox. mën na ko xam na ko te bëgg na ko. dama ne mën na ko xam na ko te bëgg na ko. waaye xam nga luy sa problème. da nga doon koo xamante ne nii dafa jëlal Sénégal lu Sénégal mësta am. muy Coupe d'Afrique des Nations. sama maam fekkewu ko. sama maamaat fekkewu ko. ki jur sama maamaat fekkewu ko, suma ndey fekkewu bi ñuy jël Coupe d'Afrique, suma baay fekkewu ko. ñu ciy daw avant indépendance ba tey. Matar Ba en tant que ministre des sports indi ko ñu koy féliciter di ko encourager. waaye yow nga ñëw moment boo xamante ni ñun ñu nga jëm Qatar. te ñun suñu performance bi gën ci coupe du monde mooy quart de finale. ma ne leen ñun ñëpp nañ def bloc. jàppale la ñu indi coupe du monde bi fii. mooy benn. non yàlla dina ko def parce que ku xam sa xol. ku xam sa xol. xam sa taxawaay ci réew mi. xam ko ci Thiès kon dinañ la jàppale ñun ñu indi coupe du monde fii. loolu mooy benn bi ci topp mooy. lamb ji liñ ci war a defar yépp man xam naa ni am nga sens d'écoute. di nga déglu ñépp. maanaam fi ngay bañee yegg mooy li Matar Ba defoon 10 da nga koy def 300. maa ngi lay ñaanal jàmm. Sénégalais yépp a ngi lay ñaanal jàmm. di la ñaanal parce que sa réussite mooy suñu réussite. lii nga def rek am na lu mu wane lu bari. parce que xamoo woon ni dama lay jël en direct. kon jël naa la nga àddu lii la leen réew mi soxlaa. lii la leen président Macky Sall soxlaa. ndax réew mi bu fekkee ni dañ la fal ndomba tànk ci kàddu réew mi bu la réew mi soxlaa da ngay di jël seen téléphone yi. comme yow ni ngay def ku la woo nga jël ko boo paree nga rappeler ko. bari nga ci ay morom mais bari nga ci ñoo xamante ni it ku leen woo du leen jot et loolu c'est pas normal. maa ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal jàmm et puis di la wax bon vent et bonne réussite. amiin ñu bokk xanaa rek nga may ma profiter ci occasion bi. pour rendre hommage à un ami, un grand frère. un collègue. boo xam ni yàlla dogal na mun naa seede. ci engagement patriotique auprès du chef de l'État. ci liggéey bi nga xam ne dénkoon na ko muy notre frère le ministre Matar. dëgg la nit ku baax. comme ni nga waxee mu def liggéey bu am solo dans ce département. donc ñu koy féliciter encore. di ko ñaanal suñu borom. donc di wax ni également comme ni nga ko waxee yàlla suturaal ñu sous son magistère ak l'appui du chef de l'État ci la Sénégal demee ba jël Coupe d'Afrique nga xam ne lu ñuy yàgg rêve la lu ñu yàgg séntu. mais également daf koy wax sax moom su yàlla dogalee Sénégal arrivé à ce niveau de performance. mais également à ce niveau de compétitivité. c'est grâce à l'engagement du chef de l'État. mais également c'est grâce aux moyens mobilisés par le président de la République. man yàlla suturaal na ma gën 2 mois yii ñu génn. lu président wax ci sport fekk na. lu président wax ci ñaax Matar Ba fekk na. parce que ministre nga également macha allah Matar tamit lu mu wax delloo na ko président la ndax tout le temps il rappelle au président de la République c'est équipe bi excès fii yàlla président de la République la. ci moyens yi mu mettre à la disposition de l'équipe nationale. moyens yi mu mettre à la disposition de la fédération. mais également confiance bi am entre le président de la République et les joueurs de l'équipe nationale. je parle de l'équipe nationale. le président la ci boppam mooy jël téléphone mooy woo certains joueurs mooy waxtaan ak ñoom. moo leen di encourager leen motiver. xam nga soo amee njiit bu mel noonu kon mën naa ni liggéey bi 50% moo la ko def. le chance boobu lañ am ñun Sénégal. ba tax na kon tamit par rapport ak fi ñu jëm. macha allah àndaat taxawaay boobu aussi le président de la République damaat di ko féddali di ko gën a yokk ndax par rapport à la coupe du monde moom moo fixé le cap moo fixé également objectif yi ak ambition yi. ba tax na ci ay directives ci ay orientation ak ligne ci la ñuy dox ci la ñu bëgg également jëm ci li nga xam ne moom moo ne suñu kanam
ñaan yàlla defal ñu ci sutura yàlla defal ñu ci jàmm yàlla defal ñu ci ndam loolu nga wax ñaan ko yàlla na ko yàlla mottali ñun ñëpp ñu bokk ko fekk ko muurloo ko Sénégal am na expertise bi am na compétence yi am na également moyens yi mais également xam na l'engagement détermination du chef de l'État pour accompagner l'équipe nationale mais également toutes les autres fédérations pour ñu def ay performances comme ni ko équipe nationale amee de football. en tout cas loolu laa ci bëggoon wax di ci tàllal loxo ñëpp nag surtout les journalistes du sportif dans toutes les fédérations pour ñun ñëpp ñu àndandoo en équipe de manière solidaire donc dem ci li ndam ni comme ni ko président la di waxee. le travail démarre demain. le travail démarre demain. alhamdulilah a démarré déjà. démarré nga. démarré naa. fast track. macha allah. merci monsieur le ministre. jaajëf. c'est le nouveau ministre des sports ki nga xam ne moom mooy Yankhoba Diattara mooy le nouveau ministre des sports nii la bu la gars yi di woo dama leen di woon ne fii la tàngee fii lay xoyam xaar rek yéen may leen ma tuuti rek yéen online léegi gars yi da ngeen di dem rapidement abonné ci suñu page YouTube ngeen def songante bu ngeen defee songante ba pare après xaaral dafa am keneen ku may woo bu ko defee ngeen def songante TV ngeen abonné bu ngeen abonné ba pare ngeen capturé que ngeen def 78 130 82 42 78 130 82 42 yéen a ngi si biir jeu concours bu ko defee 33 877 55 81 mooy numéro téléphone bi nga xamante ni nii moom ngeen di jokkoo ak ñun. waa mais papa maa ngi la jël en direct lii de man rek maa ko ñëwee. ah da nga am dëgg non kenn xamul kan laay waxal sax nii parce que defuma ko haut-parleur mais dañoo am ministre des sports bu bees waaw bu ko defee xanaa am nga ci ñaari kàddu yoo ci sànni rek waaw ci dëj nga nekk comprendre naa la massa ndeysaan ci dëj la nekk Gaston Mbengue la woon le Don King de l'arène sénégalaise si dëj la nekk ñuy ñaan yàlla ko nga xam ne génn na àdduna yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana woyofal suuf ci kawam jéggal ko ay bàkkaaram moom lañ doon woo noonu pour tamit moom it mu joxe xalaatam ndax mbaam daa gàtt mais ci jur gi la bokk c'est le Don King de l'arène sénégalaise jàpp leen ni combat yu bëri yu am tey moom Gaston Mbengue moom moo ko taxawal kon dégg ngeen léegi ki nga xam ne moom mooy ministre des sports bu bees bi li nga xamante ni nii moom la wax mu am solo lool tamit ñu nangul ko gërëm na Matar Ba sant na Matar Ba ñaanal na Matar Ba ñaanal na ko yàlla defal ko jàmm yàlla defal ko xéewal yàlla defal ko sutura lépp loo xamante ni nii tamit beneen mission bi ko président de la république di jox na nekk mission boo xamante ni nii mission bu noble lay doon na nekk mission boo xamante ni nii xam nga mission bu am solo lay nekk loolu dafa nekk loo xamante ni tamit xam nga ñun dañ ko koy nangul daal dañ ko koy nangul léegi gars yi abonné rapidement bu fekkee ni gars yi abonné nañu dem ci